وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. فهاكم هذه الأبيات شفاء من كل داء وحسنا حسينا من مكائد جميع الأعداء. يا رب بالمصطفى المختار من مضري شفيع أمته في البطو والحضر. يا رب بالمصطفى المختار من مضري شفيع أمته في البطو والحضر. عليه صل بتسليم بلا عدد. mbokk yi kon ba tey ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube Hizboul Fadly TV di ànd ba tey ak oustaz Mouhamed Bachir Diop jàngalekat ci Touba Bogo ci beneen téere bu nga xamante ni bii dafa bokk ba tey ci liggéeyu Serigne Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké kon ñu teewlu ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتمام خادمه وسلم تسليما. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. tey ñu ñëwaat fii ngir firi benn téere boo xam ne sëñ Mouhamed Diop Mbacké Fadl moo ko taarif. buntu bu njëkk bi ginnaaw sàkku ndigal beeg noonu mu ko baaxoo defee rek nga xam ne firi nañ ko ci téere yi jiitu du jar ñu ci kiiwaat ñu tàmbale ci tamhid bi mu ne a'uuzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina muhammadin wa alihi wa ashaabihi wa man walaahu ila yawmil qiyaama. foofu dafa mosul seytaane tàmbale ci tur yàlla nga xam ne jullit bi lépp lu mu war a def noonu la war a tàmbalee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne lépp loo xam ne nit mi ngi koy def te tàmbalee wu ko bismillahi rahmaani rahim rek nee na loolu muy def day néew barke maanaam barke bi day néew. mu teg ci sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne jullit moom lépp lu muy def noonu la ko war a tàmbalee tàmbale ko bismillahi rahim sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu tàmbale nag wal xayaat ka madrasatin kullu yawmin naalamu maa lam kunna naalam min qabl iza kunna aqilina nafham wa natadabbar maa fi xawlina min al wilada ila al faat. mu ne dund gi rek dafa mel ni ab école rek nga xam ne bés bu ne ñu ngi siy jàng lu bees loo xam ne xamuñ ko woon. waaw mu ne nag su fekkente ne ay boroomi xel lañ dañoo war di càmbar di xalaat li nga xam ne moo ñu wër maanaam di xalaat nit ki fi mu juddoo ba fi mu faatoo nga xam ne lenn lu si ne rek nit ki mën na ci toog di xalaat mën na see toog di xalaat moo xam ci comme ni ko yàlla waxee wa fi anfusikum afala tubsirun ne ni ma leen bindee rek nga xool nit ni mu mel jëmmam ni ko yàlla bindee ni mu defaree bët yi fi mu nekk li nga xam ne lu si nekk daal yàlla ni mu ko placé fi mu war a nekk noppi yi fi mu nekk nga xam ne bu lekkee fi muy jaar ba rees nga xam ne lu compliqué la loo xam ne boo ko doon xalaat rek di nga yéemu ci yàlla. boo waxuma nit rek waaye boo jëloon mala yi niñ baree ci àddina bi nga jël asamaan ak suuf si ak mbind yëpp daal mu ne loolu rek nit ki mën na ci di xalaat yu sore sori. al muqaddima mu ne wa aqlu insan yatatawaru fi idaati umurihi wa shu'unihi li husni tadbiri lil usul ila ahdafi wa maqasidi al bashariya. mu ne nit nag xelam day développé day yokk day màgg nga xamante ne maanaam si fi idaat suuni mooy ni muy pour ni muy yoree mbiram maanaam sa jour sa xel day yokk. nee na nag li xusni tadbiri lu usul ila ahdaf maanaam nag faaw pour mu àgg si ay bëgg-bëggam nag day laaj xusnu tadbir maanaam càmbar doxalin woo xam ne bu baax lay doon. mu ne nag loolu sax moo yóbbee nit di dugg si école dem ibtidaai jóge fa dem i'dadi jóge fa dem saanawi ba dem jaamia maanaam ni xel di yokkoo nga xam ne école bi niñ ko séddalee noonu nga xam ne xale bi soog a dugg même avant ibtidaa yi sax am na rawda nga xam ne xale yi gën a ndaw fa la ñuy dugg bu demee jeexal ko dem ibtidaa yi primaire boo jeexalee dem i'dadiya dem saanawi dem ba jaamia noonu nga xam ne li ko waral mooy parce que xel mi day yokk xelam day yokk bu yokkoo dañuy ànd ak moom si njàng mi. léegi mu beneen bi mu tuddee ko manfaatu taallum mu ne wa mimma yu'arrifu al-insaan bi insaaniyatihi mustawa ilmihi wa ma'rifatihi alladi yuqaasu fi ta'allumihi wa dirasatihi wa saqafatihi. mu ne nit nag ni ñu xamee ak niteem mooy rek tolluwaayu xam-xamam
maanaam xam-xam bu ñu naan nit nee na tolluwaayu xam-xamam lañ koy xamee nit ñi ngi koy nattee ci xam-xamam ak culture bi mu am day xam naa mooy bayit bi sëñ bi wax rek ne nit ñi ngi rawantee ci ñaar ci xam-xam ak ci diine maanaam nit ku la raw ci xam-xam ak diine rek moo la raw loolu mooy nduroog wax ji mooy nag xaysu yaqtabisu min ilmihi wa maarifatihi alladi qad yabdu yastaxillu bi shaklin waadix malmus fi marxalati shabab wal murahaqa wa shaquqa mu ne ndax ci xam-xamam boobu lay tibbee li nga xamante ne moom lay jëfee ci dund gi moo xam ci jeunesse am la ba mu nekkee ndaw la wala ba mu nekkee murahaqa la maanaam laata murahaqa mooy ko am ay fukki at ak juróom jëm yooyu shabab nag mooy bu demee ba majeur am fukki at ak juróom ñett jëm kaw wa shaykhuka dem ba nag nekk màgget li muy jafe foofu yëpp neen si xam-xam la koy jëlee mu ne wa qabla zalika yujarrib wa yantafi'u bi shay'an fa shay'an wa lidhalika kullama yaxuzuhu min mundu taallumi wa dirasati ka hidaya wa dilala li anna al muallim wal mudarris daalin lil mutaallimin alladhina sayulaquna bil madlul alayhi fima ba'du hasaba fahmihim min mustawa aqlihim wa ijtihadihim bi juhdihim al madlul waaw fii li mu bëgg a wax rek ci gàttal mooy jàngalekat bi moom daanaka rek day joxe ay orientation ay tawjihaat lay joxe waaye jàng bi dëgg-dëgg élève bi moo ko defal boppam loolu nag fi muy gën a feeñe mooy élèves yu mag yi élèves yu mag nga xam ne dem nañ ba saanawi wala jaamia boo xoolee daanaka maître yenn saa jàngkat bi day ñëw sax ne tudd yi ñu war a jàng rek wax ci tuuti nga xam ne du bind sax dara jàngkat bu ne rek yow yaay jël sa bic di jël ay note nga xam ne boo demee yaay dem gëstu yokk sa xam-xam yokk sa culture kon fii loolu la bëgg wax mu ne kiy jàngale moom daanaka rek day joxe ay tegtal dafa mel ne rek tey si misaal gumba gu doon dox gisul am ku jàpp ci loxoom di ko tegtal nga xam ne da koy wan yoon bi rek waaye nag dox gi moom gumba gi moo koy defal boppam kon jàng mi it noonu la mel kon foofu loolu la bëgg a wax mu ne jàngkat bi mooy def ay yittey boppam te loolu jàng ñun ñi di jàngale dañ koy xam élève bu la dàq di gëstul boppam di laaj élève boobu mooy ëpp xam-xam keneen ki nga xam ne day yem rek si li ko jàngalekat bi di wax waaw iktishaaf madlul alayhi maanaam mooy découvrir mooy loo xam ne xamoo ko woon nga def sa yitte ba xam ko mu ne wa xiina taallum qad yati almuallim ma laysa fi almuqarrar qad yasurru ba'da mutaallimin wal aks aydan kama waqaa dhata yawmin fi xisa faransiya li mudarris saaxibikum mutawajjihan bi hada alqawl أول لقاء معه حكمت عليه باللغة المذكورة وكنت ساكتا صامتا مع اختفاء غضبي عليه دون إظهاره ومع ذلك لم أنسه لأن كل زمن سيرجع ذلك القول إلى ذهني ولم أحسن مفسرا لي إلا بعد رجوع إلى أرض الوطن نهاية 1992 ومكثت فيه سنوات عدة حتى 2003 وفي داي وخني kiy jàngale mën naa sax jàngale wala wax ci classe yoo xam ne nekkul ci muqarrar bi muqarrar maanaam mooy li nga xam ne moom la ñu indi ne lii lañ war a jàngale ndax jàngale bu ne état bi day wax li nga xam ne moo classe bi ba classe bi lii lañ fay jàng loolu mooy muqarrar léegi nag mën a jàngalkat yi nag yenn saa yi mën naa gis ne élève am bi lii lañ gën a soxla mu dugg ci te sax loolu nekkul ci muqarrar bi waaw loolu moom ñun ñii di jàngale dañ koy xam bu baax yenn saa yi nga gis loo xam ne élèves yi xam nga ne soxla nañ ko te bokkul ci muqarrar bi nga jàngal leen ko yooyu day am léegi nag fii dafa am lu mu nettali loo xam ne xëy na des naa comprendre dëgg-dëgg wax ji ndax daf ne comme ni mu xewee digganteem ak benn jàngalkat boo xam ne daf ko waxoon ne ko awalu liqaayin maaw xakamtu alayhi loolu daal ni ma ko déggee mooy jàngalkat daf ne ko waaw bi ma sama njëkk maanaam bi ma gisee ak yow njëkk gis bu njëkk rek laa la àtte maanaam laa xam ban façon nit nga xëy na waaw léegi nag sëñ bi di wax ne moom mooy nettali mu ne nag boobu moom mi ngi jàng daal ne boobu nag ma noppi daal di nëbb sama mer feeñalu ma ko nee na waaye loolu nag wax jooju daf koo marqué daal moom du ko fàtte mukk ndax chaque jour day ñëw ci xelam te nee na nag gisul ko firil jox wax jooju lan la si jàngalkat bi jublu lu dul nag mi ngi ko xam rek ba mu dellusee si Sénégal 1992 nee na ba toog fi lu yàgg boobu daal la wax jooju soog a leer ci moom feneen fi mi ngi dul si ma fassar li qaala al muallim mu ne nag la wax jooju jàngalkat boobu waxoon moom ne ma bi ma la gisee rek sama gis bu njëkk laa la àtte mu ne wax jooju li ma ko firil mu ne wa qabla sami qawli dalika al muallim bi tabi' isma ma'nahu min qibali
مع أحد إخواني الذين قريب جدا بالنسبة للباقين لأنه هو أول من تعارفت معه من أسرتي ومع ذلك لا اتفاق بيننا وما حصل بيني وبينه هو سوء التفاهم بدلا من القول بعدم التفاهم mu ne nag li ma leeralal wax jàngalekat boobu mu ne ndax laataa may dégg wax jooju sax am na ku ma dundal ci samay mbokk yu ma jege woo xam ne dund naak moom nee na moom sax laa njëkkee xamanteel sama waa famille waaye nag daanaka déggawuñu woon suu tafahum daal moo amoon suñu diggante maanaam comme ni muy amee ci yenn saa yi ñaari xarit yoo xam ne xëy na ñu ngi ànd waaye li ñuy wóote daal li ñuy warante day bari nga xam ne daal déggoowuñ waaw mu ne daal loolu moo ko firil waxi jàngalekat boobu fi mu ne adamu tafahum wa yujadu adamu tafahum bayna shakhsayni bi shaklin tabi'in walaw fi muhawalati ahadi minhuma bi katmihi duna tahammul as-sabr lil akhar kama ahdasa wa waqa'a adda marrat wa ba'd ikhwani abna al ammi mu ne waaw comme adamu tafahum maanaam ñàkk a déggoo danay am ci ñaari nit te loolu lu naturel la noonu nee na donte sax kenn ki mën na am di ko nëbbu ak di muñ comme ni mu amee ci yenn saa ñaari xarit kenn ki mën na am na mi ngi muñ daal mi ngi nëbbu ak meram waaye ñàkk a déggoo am na seen diggante nee na nag comme ni mu amee sama diggante sama yenn mbokk yi mu ne wa ida xasala bayna shakhsayni aadiyayni aani laysu asxaabu masuliyat qad laa yacuqu lmujtama wa amma ida kana al-aksu kama aashahu saaxibukum bayna wa bayna asxaabi masuliyat kabirati allazina min almuntazar wal afdal i'anatuhum wa musaaxabatuhum in aataw alfursa lilqaa'imina bi dalika ka fatxi baabi almushawara maahum li taarifi bi kayfi taxmili almusl insani mu ne xëy na ñàkk déggoo sax bu fekkee dafa am ci ñaari nit ñoo xam ne yoruñ ay responsabilité yu mag nga xam ne daal nit ñu simple lañ rek nee na boobaa sax xëy na mën na bañ a am garaaw du lor société bi waaye nag nee na fi muy garaawee mooy mu xew ci diggante ñaar ñoo xam ne dañoo yor ay responsabilité yu mag yu rëy nee na ñaar ñooñu moom bu fekkee ñàkk déggoo dafa am seen diggante day daal di garaaw waaw ndax képp ko yor responsabilité da ngay soxla diisoo ñu wax la ay xalaat nga bañ a demee sa xalaatu bopp rek nee nag bu fekkee ñàkk a déggoo dafa am te si ñi nga xam ne ñoo yor ay responsabilité seen yu mag ci société bi nee na boobaa day yàq lu bari fii mu tuddee ko al masuliya al insaniya mu ne kullu insanin lahu masuliya xasaba darajati wa manzilati wa martabati ibtidaan min ad-daar ila a'laha walaw alima ashab masuliyat al kubra ma dawruhum la kaana ahsan wa axafu xamliha minha عدم اتخاذها ملكا لهم التعامل الإنساني مع الجميع على حد سواء حسب المنزلة عدم اتخاذها كسلطان تحمل استقبال الجميع المراعاة مع قوانينها دون تحدياتها المشاورة مع المتخصصين في المجالات المتنوعة fii nag dafa wax lu am solo muy almasuliya mooy responsabilité maanaam am luñ gàll sa kaw nee nag loolu buñ koy wax kenn ku si ne responsable nga àdduna bi kenn ku ne responsable nga ndax kenn tàmbalee ko ci borom kër gi nga xam ne moom kër gi moo yor na soxnaam ak i doomam kooku responsable la wala sax même bu dee yoru amul doom soxnaam am na comme yëlif kon responsable la même soxna si sax moom responsable na ko dafa am benn xadis bu ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wasallam ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku si ne sàmm nga tàmbalee ko ci président bi sàmm la xalif général bi mas'ul la borom kër gi soxna si chef de quartier bi directeur école bi maître bi kenn ku si ne kii faj kenn ku si ne fa nga nekk ab sàmm nga fa te ëllëg yàlla dana laaj noo ko sàmmee kon sëñ bi loolu la bëgg wax fii rek daanaka mooy xadis boobu yonent bi wax mooy nag kenn ku si ne nag boo xamul sa responsabilité ni mu toll nga doxee ko rek kon dana gën a woyof dana gën a yomb mooy nag loolu bokk na si liy dimbali nit pour bu ñu ko joxee responsabilité mu mën koo doxal mooy benn adamu tixaasa milka la nga bañ ko def sa moomeel maanaam ñu fal la rek nga jàpp ne ñii daal sa moomeel la jël say mbokk def fa comme niñ koy gisee rek ñaari si wàllu politique beeg yeneen bañ ko jàppee daal lii mel ne sa moomeel la wala li nga xam ne dañ la kaa jox pour service bi tax ñu jox la ko nga koy def jëfandikoo si sa soxlay bopp ndax boobu dañuy nettali benn xissa ku ñu naan Omar ibn Abdul Aziz xam ne si xalifa jullit ñi la bokkoon ku ragal yàlla lool ne benn bis daf doon waxtaan comme ñu taal ab lampe wala ab sondeel boobu sax lampe kuy amul waaye ab sondeel
ñuy waxtaan ci mbirum réew mi boobu moo nekkoon président mu fekk mi ngi taal sondeel bi biñ demee nag ba waxtaan woowu jeex ñu commencé dugg si waxtaanu kër gi commencé di ko laaj njaboot geeg soxna yeeg yooyu nag mu ne xaaral daal dem fay sondeel boobu dem taal beneen sondeel biñ ko laajee lu tax mu ne waaw parce que sondeel bi comme dañ doon wax waxi réew mi moo taxoon am naa droit kon ñu taal ko waaye gannaaw pare nañ ci loolu di wax samay yeneen soxla yoo xam ne bokkul ak soxlay réew mi samay mbiri bopp moo tax ma fay bii daal dem jëli sama sondeelu bopp taal ko nga xam ne kooku kon mi ngi bàyyi xel lool ci anam bu jéggi dayo sax mi ngi bàyyi xel moomeelam ak moomeel li nga xam ne liggéey bay tax ñu jox ko loolu nag mën nañ koo exemple mën nañ koo wéyal fépp jàngalekat bi day si misaal directeur école bi bu fekkente ne wala directeur bu mënti doon téléphone bi nga xam ne liggéey bay tax ñu jox la ko kon waroo see utiliser di ko wootee sa waa kër ak yooyu kon foofu loolu la bëgg a wax beneen bi mu ne at-ta'amul insani ma'al jami' ala haddin sawa mu ne tamit di jëflante ngi ñëpp jëflante bu rafet kenn ku ne ak sa wàccuwaay maanaam bañ a xeeb kenn moom tey si misaal ñu ne xalif général bi waru ñi ngi nekk si bëkk néeg gi waruñoo xàmmee ki am ak ki amul ak ki am daraja ak ki amul daraja si gis sëñ bi nga xam ne ku am daraja moo koy gis ku amul daraja nag doo ko comme genre yooyu xam naa loolu la bëgg wax foofu mu ne adamu taxaase kasuta bañ koo def tamit mbirum mel ne pouvoir maanaam mel ne buur daal mel ne wàllum noos la wala wàllum yooyu tamit ñu bañ ko koo def taxamul istiqbaal jami waaw mooy di accueillir ñëpp al muraat ma qawaani la mooy tamit charte yi ndax kenn ku si nekk la nga jiit am na ay charte yu ko tënk moo xam li ma wax sànq directeur école la moo xam chef de quartier la moo xam chef de village la nga fexe ba charte yooyu doo ko jéggi waaye beneen bi mu ne al mushawara mu wax tamit lu am solo mooy di diisoo ndax yoon tamit daf ne maa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara nee na kuy diisoo doo rëccu ndax yoon tamit tax yàlla def na ko wa shaawirum fil amr ci diisoo ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa kamaa na'lam laa yuujadu ay shay'in illa wa lahu aksun ala wa husnu tafaahum waaw mu ne comme niñ ko xamee nag lépp loo gis rek am na contraire am na safaan ko safaanu noob nag safaanu ñàkk déggoo nag mooy xusnu tafaahum mooy déggoo xusnu tafaahum mu ne wal xayaatu takunu fiha janibun salbi wa janib ijabi alladi huwa asaasu kulli shay wal maqsuud huna ala wajhi al uxwa wa taaruf maa man tafahamna maahu wa huwa naadirun jiddan bi muqaaranatihi bi aksi fi hada zaman wa xaasatan min ashaabi masuliyat sawaun min al janib ad diini aw janib ad dunyawi mu ne nit àdduna bi mu ni baaxoo mooy lépp loo gis day am wet gu baax ak wet gu bon mu ne nag wet gu baax googu nag mooy fondement lépp te mooy mbokkoo ak xamante ak daal déggoo te nee nag waaye loolu lu tumuranke la lu néew la ci jamono ji ñu nekk boo ko méngale ak ñàkk déggoo gi am nee rawatina nag ci jamono ji ñu nekk ndax nee na rawatina si ñi nga xam ne dañoo yor ay responsabilité ay liggéey yu mag waaw dañ leen a gàll dal ay liggéey yu mag nee na ñàkk a déggoo moom bari na fa nee nag moo xam ci wàllum diine yi la maanaam ñor responsabilité ci wàllum diine yi wala sax ci wàllum adduna bi mu ne bi mu walati ifsad al aada bayni wa baynahum waaw mu ne si jaxasekat yi ak noonu di jaxas maanaam jéem gi ñu leen jéem a jaxase mu ne nag li ma wax nii mën naa koo tënk wa yumkinu talxiisu ma qultu xawla hada mawdu fi qasida qayyatuha bi kalima assalaam mu ne waaye lii lépp sax mën naa koo tënk si benn xasida bu ma def bu ma xam ne maa ngi ko tuddee assalaam xasida googu la tuddee la tënki assalaam maanaam mooy baatu assalaam baat bu si ne araf bu si nekk daf si def benn bayit comme alif gi mu def si ahmadu rabbiya naahiyan lid dayri wa aminan lima yajurul xayra laam gi mu def si lanaa ixtiyaarun baynahum min baynina niyaatuna taabi amalna kon noonu la ko jàppee ba assalaam jeex ba muy xasida gi mi ngi ci wax ne assalaam mooy jàmm ahmadu rabbi naahin li dayri wa aminan li ma yajurul xayra mu ne maa ngi sant sama borom bi nga xam ne mooy tere lu bon te mooy digle it lépp loo xam ne day ñoddi yiw ma ne lanaa ixtiyaarun baynahum min baynina niyaatuna taabi amalna waaw dana xtiyaaru mu ne ñun am nañu ak tànn te nee na suñu yéene day topp suñu jëf maanaam xëy na lim jubloo wax mooy innamal a'maalu binniyat mooy jëf yi daal mi ngi aju si yéene yi
mu ne salaamuna afdal min jamii ma naxsulu fi ardina wa sama mu ne suñu jàmm moo gën lépp loo xam ne ñu ngi koy am ci suuf si ak asamaan si maanaam daal xëy na li mu bëgg wax mooy jàmm daal moo gën lu dul jàmm maanaam lépp loo mën a am rek te amoo jàmm da nga ko fa bàyyi wuti jàmm. dañuy wax sax ne am na benn xista bu sëñ bi di nettali loolu ba ne jàmm moom gisuma lu ko gën fii gisuma lu ko gën fale mu ne sallim axaaka in laqita maahu wa radda alayhi in tada bihi mu ne boo gisee sa mbokk na nga ko nuyoo bu la nuyoo na nga ko fay waaw loolu yëpp dafa bokk si li indi jàmm nga xam ne lislaam sax ni muy nuyoo asalaamaaleykum baatu jàmm lay firi loolu yëpp bokk na si li indi jàmm mu ne lillahi nafalu xayran naxa saaxibina wa nafaanu abadan saf jaarina mu ne nañu defal yiw ngir yàlla rek si suñu xarit waaye bu juumeet nañ ko jéggal waaw di jéggalit suñuy dëkkaloo maanaam daal fii li muy wax kon mooy naka la ñuy def ba dund comme ni ko lislaam bëggee dund si jàmm dund si déggoo mooy li mu njëkk a wax di nuyoo bi dafa am solo waaye jekki-jekki defal ko yu yonte bi daf ne tahaadu taxaabaw day leen joxante àddiya maanaam jekki-jekki may comme ni ko ñuy defee jekki-jekki tibbal ko dara wala jekki-jekki may ko dara waaye it bu juumeet nga jéggal ko waaw am yooyu am na ay xissa yu bari yoo xam ne si siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay noonam ba mu leen jekkoo daf leen a jéggal jéggale nekk tuyaaba ju rëy yàlla daf ko wax ci alquran ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah nee na kuñ tooñ moom sañ ngaa fay waaye nag ku jéggale moom sa pay yàlla rek moo ko xam mu ne irham saghiraka wa waqqir kabiraka wastur uyuba nas yustar aybuka mu ne deel yërëm gone bu gisee sa moroomu rak koo mag dee ko yërëm xoolee ko comme ça rek waqqir kabiraka deel wéq sa mag boo gisee ku la mag nga def ko ni sa mag wastur uyuba nas waaye nee na deel suturaal nit ñi seen ayib ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyaama képp ku suturaal jullit ëllëg nga xam ne bis boobu ñëpp sutura lañ bëgg yàlla dana la fa suturaal am na fu sëñ bi di wax sax ci neex jox daal xaaj benn bayit ne ida shi'ta an taxya saliman min al ada wa irduka mawqur wa xasbuka mawqurun wa irduka sayyinu lisaanuka la tazkur bihi ayba mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsun ne boo bëggee dund si jàmm ne na nga fexe ba sa làmmiñ bi bu si tudd mukk ayibu nit waaw bu ci tudd mukk ayibu nit kon mooy li sëñ bi wax fii rek del suturaal nit ñi ngeen suturaal nit ñi seeni ayib boo bëggee yàlla suturaal la mu wax ne bayit bi ko jeexal ci bi maalaka faktasibu min arqikal waaw mooy sa alal na nga ko fàggu ci sa ñàq maanaam daal na nga ñàq li ngay dundee na nga nekk looy ñàq bu ko xaaree ci alal ju ñu lay jox lu ñu lay may wala lu ñu lay sarax wala addiye waaye na nga am sa métier boo xam ne li ngay dundee sa ñàq lay jóge am ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wasallam ne ay yonent yàlla Daawud daf daan dundee ñaqam waxaat ne nit ki dajale ay mat yenn ko dem jaay ko moo gën muy laaj nit ñi moo xam li muy laaj jox nañ ko wala joxuñ ko ndax lislaam dafa bañ laaj ki ko war a def rek mooy ki dem ba amatul nga xam ne xëy na ay cëram daa manqué wala mënta liggéey waaye fekk yaa ngi am kàttanu liggéey rek laaj moom lislaam daf koo bañ moo tax mu ne li ngay am na du jóge sa métier nit daa war a am métier di liggéey mu ne wa aksari salaat am nabi del bëri looy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli si yonent bi muy lu am doole loo xam ne yàlla sépp moo ko njëkk a digle xam naa daf koo defaale foofu tamit pour jeexalaale way bi léegi alxaatima tëjtali nag mu ne wa ala kulli xaal attafahum wa adamu ja'alahuma waxtaarahum lahu bayna shakhsayn haysuma kaanaan tazkir alxadis ida daxaw rajulun fi mala'in yu'rafu man yuxaalil ma'ahu wala waxidan min alfi rajulin aw kama qaala wa kada laysa aks waaw mu ne ak lu mënti am daal déggoo ak ñàkk déggoo moom axtaarahum allah bayna shakhsayn haysuma kaana waaw maanaam lim jubloo wax xëy na mooy ñaar yooyu daal mënuñoo ñàkk si àdduna maanaam li wolof di wax rek naan bañ ak làmmiñ ñoo dëkk waaye yenn saa ñu laale maanaam nit ki loo dégg ak moom xëy na du ñàkk yenn saa yoo xam ne di nga am ak moom problème loolu mënta ñàkk
léegi fii nag mu ne taskirul xadis mu wax fi ne benn xadis ne iza daxala rajulun fi malaa'in yaarifu man yuxaalil maahu wala waaxidan min alfi rajulin aw kama qaal mu ne bii xadis bi dafa wax ne nit ki bu duggee ci fenn mbooloo na xam kan lay xaritool donte ne sax kenn la ci junniy nit. xëy na li mu bëgg a wax mooy am na benn bayit bu sëñ bi wax bu naan nit ki na xam ki muy xaritool ndax nee na al mar'u ala diini xalilihi waaw nit ki maanaam ni xaritam mel rek noonu lay mel kon foo demee fenn na nga xool ñi fa gën faa jub gën faa tegu si yoon nga xaritoog ñoom ndax xarit day wàlle comme ni ko wolof di waxee. kon loolu la yàlla dogaloon ñu bëggoon koo fiiri ci téere bi lu si jub ñu ngi koy sant yàlla loo xam ne dëng na si it ñu ngi koy jéggalu bu baax di ko jéggalu sëñ bi it wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wajal xuluba sawi lislaami fi amanin wa tafhim kulla ma yufdi ila alqarari wajal xuluba sawi lislaami fi amanin وتفهم كل ما يفضي إلى القرر وسل دعبا بتسليم عليه بمن لعنت من وتجد بالصف